bëggee sama gars yi maa ngi chaaraat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel seen chaîne Block Plus maa ngi leen di bëggewaat bu baax a baax ñi nga xamante ni depuis début ñu ngi abonné dañu bàyyi xel gëjoon nañoo dugal vidéo nag mais nekkoon ci ay affaire rek waaye de retour comme ni ñu ko doon defee rek les infos actualité rap gassin rap international ak moo xam lépp ci dépense yi société bi politique wala lu mu mën doon bon dinañ leen génnal ci terrain bi wan leen ko wala ñu ñëw waxtaane ko ak yéen comme niñ ko daan defee rek mais tey gars yi damay ñëw si ñaari booy yoo xamante ni ba ma leen xamee ba tey rap rek la ñuy def rap rek bind flow skills duñ may dara bit mais nag dañoo jëlaat sound Akhlou Brick muy fu réew mi toll mu nekk son boo xam ne indi woon na ay coow yu bëree muy Akhlou Brick seen sound bi ñu defoon fi réew mi toll ak bi ñu ñëwee Ecotrip di wax ay mots te xamal ñi nga yóbbu mu nekk son boo xam ne bëri woon na coow trop mais sama gars yi ñoom dañoo ñëwaat def remix ci sound bi mu nekk beneen affaire nga xamante ne loolu moo nekkoon vrai sensu sound bi nga xam ne Akhlou Brick moo la defoon bi ak fi réew mi toll mais jaas la ñëw nañ jël son bi moomale ko seen bopp muy maanaam tey jii nii mu naan su ma doon wax mën naa ni tey ku déglu son bi da nga naan kan moo def son bi ñu ne waa jaas la alors que ñi ko njëkk a def mooy Akhlou Brick mais ñoom ñëw nañ def vrai sens son muy ak fi réew mi toll. déjà refrain bi wax na rek ci tolluwaayu réew mi wax na ci tolluwaayu réew mi ak vidéo bi boo ko seetaanee nga xam ni gars yi ñu ngi rappeler vrai sens su rap conscience bi gars yi doon wax parce que déjà bit bi neex na fecc xam nga neex na defee leneen ak leneen parce que boo xoolee bëri na ay remix mais ñoom seen remix moom beneen affaire la moo daax sax sound original bi quoi man sama part perso li ma déglu ak li ma cox donc dañuy déglu premier couplet bi ay ñu déglu si ay somme ay message yoo xam ni daf may rappeler jamonoy rap bu yàgg ba mooy rap ba nga xam ni gars yi bu ñu daan rap yow ñëw a teewal sa askan wala ñëw di wax si Sénégal ci tolluwaay bi yow bokkoo mais ñoom dañoo indiwaat loolu muy sound bi ak fi réew mi toll remix gars yi déglu ak fi réew mi toll mënu ma am jàmm dëkk bi la wopp jooytuñu corona dañuy sëf lu diis jàppee ñu ay mbaam feebar teewu faj ba nu bu cher loolu moo fi am dëkk maye ceeb bare njëg bi cher ñëpp toog ni tekk moo ñu coûté cher yokku dund ci dëkk bu xiif di rey yaram mu gi fii dara doxatu lépp taxaw fii ni sa terre bi mooy seen esprit di daye ci bakkan ni ci géej gi dëkk bu wow toog suñu tawee xol yi tooy ma nga taw yu ko jooy ngir yàlla dafa tooy luñ la ko wax na ñaari yoon doo fi am 3 mandat li dal ak fa ko ne bu la yeewul peuple bi yee la ku fàtte ba fàtte li la fal fole ku yombu la mu ngi koy dànkaafu de way c'est-à-dire que rappeler jamonoy kër gi kuru mun naa ni ak underground yi nga xam ne ndeysaan jamono boobu tey jii nii bàyyi nañ rab bu yàgg nga xamante ni jamono boobu jamonoy laay la tombeloon nga xam ne su réew mosaan nekk si jafe-jafe rek ñoom ngay dégg mais tey àll bi waa jaas la man loolaa sentir ci son bii nii si yaa ngi koy dégg na la leer 3e mandat de fi am nga 2 muy dànkaafu bu ñuy dànkaafu bon Macky Sall dictateur safirla naa noppi sa balaa ñu ma jël quoi nga xamante ni instant bii nii réew mi toll na foo xamante ni ñenn ñi peut-être les yenn rappeurs yi dañuy ragal a wax ñu jël si leen wala bu ñu kaasee dañuy bañ tamit ñu leen di jàpp loolu moo tax man son bi mu ko dégloo dama si gisam boobu carrément ak fi réew mi toll dëgg la ñu wax quoi vraiment mu nekk couplet boo xamante ni 2 couplets yëpp message kese la amul lenn loo xamante ne tey dañ ko déglu sa xel du dem si tolluwaayu réew mi gars yi ayca ñu dem. 2024 yàggatul lépp leer daa sal sa carte xaar 2024 yàggatul lépp dina leer donc il faut que gars yi ngeen dem daax seen carte surtout maa ñu nekk si internet bi di wax di kasaw loolu du amul benn sens xam nga mbir mi lan la mooy
élection yi mi ngi ñëw nañu dem lijjanti ba ñu légal ñu dem voté ji mais pas ay nekk fii di xasante si internet bi wax lii nangam heure su élection ñëwee dama jaaxal ñun ñooy kaas di wax waaye gis nga président lu mu bëgg daf koy am wala li laay war a suul peuple bi am leen fulla ak fayda kaas gi ñu nekk di kaas si net bi bu ñu doon wàcc si terrain bi ak di ko wane gëm naa ni suñuy jàngoro saafara na bu yàgg mais dafa bëri ñuy waxtu duñu jëf voilà. ak fi réew mi toll ñëpp jàpp bopp sama xol di sedd tànk dëkk baa ngi metti ak fi réew mi toll ñëpp jaaxle la dafa metti dëkk bi dafa sa bakkan yaa ko di wax na dëgg ba mu ne yoonu yokkute la naka dafa ko jaay sa ruu sa bakkan yaa ko tey la ñun ñoo ko tey ñoo ko defar ñoo ko tey kuy gis ten fi di dégg ka sa bopp yaa gàtt xel dina yokk ba yokk man daal ba toog fële jàpp sa ngaam na nga xeex ni sa ndam dof du dégg exemple ak fi réew mi toll ku noppi complice la rappeur bu toog di seetaan jàppal ne publish la. voilà dégg nga mu ni ak fi réew mi toll rapport bu toog di noppi complice nga ak fi réew mi toll tamit jàppal ni boo waxul yaay Pawlish nga quoi da ngay comédie wax na dëgg billaahi wallaahi wax na dëgg léegi Sénégal mënuñ comprendre rab la ñuy def wala leneen la ñuy def li gars yi gën a tal mooy éco trip classante dëgg la si la bokk mais tamit dafay toll foo xamante ni il faut ñii wane li suñu askan wi di dund koo wax sax léegi di dund yooyu mu naan la non rab boobu dafa xeewi rab boobu dëgg la ni ku nekk li nga fiil pour def ko di nga koy def franchement mën nga teg sax ay bitu mbalax di ci wax soxla si askan wi mais vous pensez que ni afro wala leneen ak leneen mbëggeel wala teg drill tagg sa bopp drill sax mën nga ko teg sax kaasal si askan bi parce que taaja bit bi di bëggee Wisiat ak waa Akhlou Brick ñoom idée def ko biñ ko defee nag donc da nga dégg gars yu nekk di wax naan yii lii ak nangam mais man c'est une chose bu ma xam dama koy saluer en tant que beatmaker ah nga xamante ne ñun ñi ngi tegu ci ay type bitu jàmbur moo xam drill la moo xam drill wala mu nekk beneen xeetu type bit ñoom ñu ñëw indi seen ay touche bopp ba pare tey jii nii gars yi di si nekkaat di remix ba tey mu indiwaat fi ak fi réew mi toll vrai sens sound bi nii en tout cas maa ngi tuub appel la man perso sound bi moom gis naa si sama bopp te bëri nañu si gis seen bopp aussi waa Akhlou Brick tamit validé nañ ko parce que bi mu génnee posté nañ ko def geste bu nice un jour dama doon toog ak benn gars mu doon wax naan pourquoi pas Sénégal yi duñ jëlaat son gars yi def remix taf ma gis gars yi def remix bi donc lii c'est une chose boo xamante ni defe naa ni def nañ ko ñoom ak fierté def nañ ñëw wax tamit waa Akhlou Brick ñu ne lii mooy vrai sens de son bi gars yi doon xaar au lieu que de éco trip ba coow lu bëri am na ci son bi ay moyti xamoon ñi ngi yóbbu ak nangam moo tax outro son bi maa ngi siy dégg déglu ñu déglu nañu wax suul yokku nga diw yokku nga mburu Macky xamal li nga yokk Macky kaama wax la li ngay yokk non bul yokku meew bul yokku ceeb yokkal école ya tali yi hôpital yi emploi yi Macky lii nga war a yokk xamal li nga yokk Macky kaama wax la li ngay yokk non bul yokku meew voilà je pense que prix yi wàññiku waat na de way wàññiku waat na ginnaaw bi ñu ko yëgee carrément parce que toll na benn moment boo xamante ni métti woon na trop si suñu papa yi ak ñenn ñi nga xamante ni ay responsable lañ responsable nag du si nga am jabar rek am na ñoo xam ne amuñu jabar te ñi ngi def rôle ko am jabar di ko triple di ko def donc responsable bi si boo amee jabar rek peut-être da siy dolli ko quoi. nañu wax seen ndox yu taay yeeg nit ñi ñàkk seen gàlle liggéey rajo lopement def ñu réer politicien lu tuur leen dem day leen demal sa takkandeer kaay ma wax la différence Mawti ak Macky kii da lay yóbbu laaj si kii da lay yóbbu ndugg si nee na kaay ma wax la différence su Mawti ak Macky kii da lay yóbbu àllaaxira maanaam la bëgg a wax da lay yóbbu nga gaañ yóbbu la àllaaxira mais Macky moom ndunk sin la lay yóbbu da lay tëji te jamono surtout jamono ji nga dem ba maanaam xàmmeetuñ Sénégal ci côté démocratie da ngay kaas ñu tëj la nga publier wax ñu woo la ni la lu tax nga wax lii
avec ça boo waxee bon waroo wax lii waroo wax laa waroo wax lii léegi nag lu ñu bëgg quoi léegi ñu ne patt noppi donc gars yi son bi dafa nice te résumé na lépp man li may wax moom mooy surtout moi si côté réseaux sociaux yi gars yi li ñu jàppee Guy Marius Sagna à chaque fois day génn bu génnee muy ànd ak ñett nit te heure bu ñu ko jàppee ñu toog si net bi naan firi bu fekkoon heure buy génn danañ ko gunge gëm naa ni du fa wéet quoi mais ñun ñooy toog di publier firi gris nangam ak nangam ñenn ñi naan saa waay da ngaa war a noppalu mooy loolu te moom am na lu mu gëm léegi ñun Sénégalais yi pourquoi ñuy toog si net bi à chaque fois di wax lu ne aalu te bu desee si loo xamante ni maanaam jëf la duñ ko sax mës a def quoi en tout cas son bi résumé na tolluwaayu réew mi vraiment nice na man loolu laa amoon ci réaction boo xam ni doon naa ko def ci waa jaaxase la dem leen ngeen seetaan ko vraiment nekk na vidéo boo xam ni image yi day wax paroles yi aussi tamit day wax li muy wax mooy réalité yi ñuy dund actuellement kon gars yi laa leen abonné bu leen abonné pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu mën dugal ñu ngeen mën ko ba vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko am waaw loolu laa bëggoon wax donc c'était Baye Doss Beat aka ay góor gu ñaaw yaa ma gën a xam gars yi dem leen ngeen abonné surtout ça surprise yu bëri mu ngi ñëw ay réaction ay remember ay bon still life en tout cas restez connecté te xam ni ay bagages ñi ngi ñëw jaajëf